jigéen ji bu sukk jur ko dégg nga dañ koy juree ne ñu tuddee benn éprouvette wax yow nga xam ne yëpp science daf koy wax te yu bari yoo xam ne buñ ne dana am ñu dem ba mu am day ñu lëntal ci xolu nit ñi ba nga xam ne yu bari day dem ba mën na am seeni jëm ceelet jee daal di bëggoon mu dem mu mel ne lii tel bis bi amoon ci ñaari malaaka yi ci naan wax nga du ci naan fen nga ñu jàpp noonu misaali masi dajjal jàpp noonu misaali yaa jóge maa jóge bay ñu dëpp lii ba jëm bi daal di gis ne kon ñi yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan wax naan waylun li sharrin qad iqtaraba waylun li ahlil arabi min sharrin qad iqtaraba ndigal taskare ñeel na arab yi wala jullit bi ci ay woo xam ne bu di ñëw mais képp ku dund da nga gis ci kéemtaan ñu séenoo ko yooyu la mais kon bu yooyu yëpp amee gannaaw gis nañ ne sallallahu alayhi wasallam lépp lu ñu waxoon ne dana ñëw balay saa di taxaw ñu ci bari gis nañ leen mun misaale woon essence gis nañ ko buñ ko tuddee woon sax zahabul aswad or noir moom la ko ñu ko def lu tuddee mun misaale woon oto yi mun misaale woon avion yi mun misaale woon rajo yooyu yëpp mun ko misaale woon nga xam ne ñu ci bari ba mu koy wax ñu xamuñu ko woon waaye bu loolu amee buñ ko seetee xam ne nii la doon wax gannaaw noonu ñu gisee woon yooyu leer na ne lépp lu mu wax daañu ko gis lépp lu alquran wax daañu ko gisi ñu borom xam-xam yi daal di amum tiit moom jóge ci yàqu-yàqu bopp ñu ngi jóge fa kattan gën a ëppee ak suñu gën a séenoo nit gën a njër gën a ñaw ba gën a mën a wattandiku yàqu-yàqu yooyu ñu seen fa la jóge kon nan lañ koy war a mën a déppoo bu ñu ne jant bi dana feeñ ci sow ñu ne dégg ko lu ñu ne la baaxoon ñun dañuy dem ba def ko muy la bon la xam ñu dama ko rusa def la bonoon nit di ko caakaayoo wala di ko def lañ jublu ci jant bi dana feeñ sow ñu gis ne yonent yi li mu waxoon sallallahu alayhi wa sallam ne saa ñu gën a jege saa su taxaw li gën a jege nit ñi di gën a dëgg jublu adduna rek di gën a wan gannaaw alaxira rek ba mu ne da nga gis ci nit ñi koo xam ne genn wetam dana dee ba wow waaye genn wet gi ci des bu tax mu jajj mukk dellu si kon dara mënatu la delloo si nit ñi mu ne doomu aadama dana màggat te ñaari jikko lay màggataale du dem ci moom mukk mooy xër ak mëbët yu bari doomu aadama day gannaaw dóoram dara jëm ci di suuf day dem banaan rabbi ji'uuni la'alli a'malu saalihan fiimaa taraktu yàlla ne kallaa innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yub'athuun day dem ba keroog ñu mën ci naan suñu borom te nga maa delloo adduna bu keroogee danaa gisee leneen du bokk la li ma daawoon gisee suñu borom ne kallaa innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne doomu aadama yi ñi dee ba nekk ca bàmmeel ya li ñu gënoon a xam ne bu leen ne woon wax leen li leen gënal dañu naan dellu adduna bu doon benn minute day ngir ko mën faa gis jënd jëf ju baax gën a jëriñ mu ne xuliqa naasu xunafaa faqtalathum shayaatiinu moo misaale woon xol mais amul wenn melo xalel amul wenn melo maanaam béréb bi mu nekk ak ñi muy nekkal ñoo koy def la mu nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ñi dañ leen a bind ñu nekk ci diinul xaniif diine ji nga xam ne mooy diine naturel ji yàlla nangu waaye seytaane yi ñoo leen di yongaan ba jaaral leen yoon wu dëgg mu ne lawla anna shayatina la yaxumuuna ala qulub bani aadama la nazaru ila malakuti samawati wal ardi budul woon ne seytaane yi fii ci kaw xoli doomu aadama yi budul woon ñoom doomu aadama yi dañuy janloog malakut mooy téy suñu borom bu sell bi nee na kon dañuy janloog moom wala bu amee ay laaj rek guddi ñu lool mën nañ tee sax xaneen waaye gannaaw am xalaat nañu ay laaj te laaj sax xëy na la moom mooy gën a neex bu fekkee ne ñu laaj nañu lu am solo ndax exposé moom li ñu fexe lépp doo ko mën a àggale lépp doo ko mën a leeral loolu moo gën mu bari bari yoo xam ne dina gaawantu waaye laaj yi bu fekkee ne boole nañ ko ci dana am solo ñu déglu ko rek jéem a tontu li nga xam ne mën nañ ko